أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني ببسم الله نصي أبتدي إليكم عباد الله ترا جدف لقل وإني ببسم الله نصي أبتدي إليكم عباد الله ترا جدف لقل وإني ببسم الله نصي أبتدي إليكم عباد الله ترا جدف لقل لما قال مولانا العلي لحبيبه وذكر لعل الله ينفع من أقل أحاديث خير الخلق mooy sama fondement wa aayu kitaabin lilhidaayati qad nazal wa aqwaalu ahlil ilmi lillaahi ngir nga roy bihim faqtadu yéenit jamiican bila kasal ci laa biire leen yéen réew mi nekkit musalliyan alal mustafa wal aali ak ña ko daa jëfal salaatan bu tolloog qadrawo inda rabbihi wa miqdaaro wal aali rabbi zawil musul ngir rek bëgg muccum réew mi ak ñi ko dëkke ñépp di ñaan saa borom loole te bëggit lu leen sagal Cheikh El Hadji Abdou Aziz Sy Malick nee na lii lee tax ma jug tey ji di leen woo ahibati ila kulli ma yurdihi ngir wut lu leen musal wa ma li araakum gaañi yéen ñépp ngeen di yéem ci mbir mi ñu dal wallahi yéen a gàtt xel demuk cheikhana cheikh al xalifa Babacar Sy wa mansuuruna rëttuloona képp koo xam ni am na xel min al azamaati wal jafaafi wa xayrihi li kay dindi mooy jox yàlla yéen ñépp seeni xol wa in antumu def ngeen ko wallahi tax na mu munaakum min arrahmani dil juudi wan nihal na ngeen xam ni anna allaha moom rekk moo ñu yor te moom lu ko soob day dal di sotti bila xiyal te it mooy ki yor risqal xalaa'iqi wahdawoo amul lenn ndimbal ñeel ko moom rekk mooy liyal lanay toolu xiitaan yeeg tuyur yeeg yi mel ni ñoom min al asharaati waddawaa bi ko gis waneel wa suuratuhu din dem ca daa fa fekk lii ma wax mu leer nañ misla shamsi yow doo ka man soxal Cheikh El Hadji Abdou Aziz Sy Malick nee na axi na nga gëm wax ji ida kunta muminan bi rabbika taxrif annahu mooy ki ñuy mënal teyit ñi malim ak ñun alallahi risquna teyit mooy ka xam fam denc ndem xam nga yow waxal wa in taajaboo kaay leen ma wax leen li nuy ajab ba ngeen xam ni rabbul arshi moom rek mooy dogal wa ma shaa loolee ko sob fawu moo di am keneen ko dul moom doo def te doo dindi doo amal wa ma shaa loolee ko sob fawu moo di am keneen ko dul moom doo def te doo dindi doo amal qadaa maa qadaa wa huwa almuqaddiru maa yashaa maqaadiru in lam tashaa loo ci man jañal radina bi xukmillahi fiina wala nuraa nunaadihuhu fima qadaa wa bila hadal wa hukmu ilaahi al-arshi maadin ala alwaraa ida shaa'ahum am lam yashaa'um bila jadal ilaahi laka alhamdu alladi anta ahluhu alayna kama tarda ci mbir mépp moo dogal ala faalamu anna al ali rek moo ñu yor
du di soo te moom fii mulkihi lu ko neex doxal kudul moom su di soowul mbiram menn dootu dox ci biteeg ci biir dal xawlu dee su ko man toxal kon lahu sallimoo kullal umuuri su ko defee fa taslamu mata kaana abdun hakaza fa huwa qad wasal ila rabbi min duni shakkin fajarriban tajid qawlana haqqan wa daq qawla man jahil ndax wa ma ahadun qad aslama al amra kullahu li xaaliqihi illa wa faada bima amil Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Malick neena ala ayyuhal ixwaanu jox leen ma seeni xol te dégg lu ma tuut xaw mi ma wax leen lu leen defal ida haalakum amrun ila allahi farji'u su ngeen ko defee yéen ñi du ngeen gis lu ngeen ragal machiatu rabbil xalq yow jaam bi loo ci man lu dul nangu tey ñaan soo xamee yow leneen defal bu leen tàyyi dee leen ñaan fu ngeen tollu daa iman te bañ yokki ndax rabbul bariyati laa yamal ayaa qawmana tuubu ila allahi wattaqu te ngeen bàyyi ma yanhaakumu anhu def ndigal mooy la gën def leen te ngeen bàyyi ay tereem ku def lii wa rabbil arsh doo gis hëdën mbugal fala taamanu makral xakimi ilahina faaminu makrillahi kooke da koo xamul wa in antumu ahbabtumullah topp leen muhammadan al muxtaara ndahu lii mu leen yebal su ngeen ko defee yuhbibkumullahu jaaza min allahi fi tanjili yow mi ko xam waxal wa kunu alaama allahu mooy li mu leen digal jamian min attaaat qawlan wa min amal wa in hakaza kuntum tanaaluuna kullama tuhibbuna min mawlaakumu lii ma wax gëmal mam abdu neena ku mooy lii ma wax suy woote ak gëm ko ak ragal fa xayru saduqin innahu ak ngëmam wérul ala faxsha mawlaana wala taxsha xayrahu ala allahi mawlaana alali abdu wattakil ala ahadin yawman wala tatakabbaran teyit foofi gis abdan min alxalqi maggalal wala taxtarir yawman bijaay wala nasab fada kulluhu yawman yasiru ila almasal wa kun za ijtihaadin taa'ata allahi muxlisan lahu diina tahwi ma taruumu bila malal wa kun za iqtidaa'in binnabiyi muhammadin alayhi salaatu llahi fekk waame qad hatal wala taku yaa abdal azizi ala alwara alidan wa faddan bul ko def loolu jaaduwul wa kun layyinan sahlan adiban mudaariyan xamulan saburan gayra za abdu yow gënul mam abdu ne na ngay yewenal tokku sak mbokk daa iman dibaal ku la tooñ lillahi za ahsanul amal kazalika akrim kulla abdin ra'aytahu ci wax ak ci jëf ak faale wal qalbu ngay seral wa kun muxsinan foo tollu lillahi taaliban ridaawu ci ñoom doo rëccu yow lii ma wax defal mam abdu neena yërëm leen ibadallahi yaa qawmi taslamu min ahwaali bis boo xam ni kenn du ca ñaan abil shuhuduka yawmal jam yaa ellu ñooy sa cër muhaamiga ñooy sa jëf xarit dëgg sellalal maam abdu neena shuhuduka yawmal jam yaa xellu ñooy sa cër muhaamiga ñooy say jëf xarit dëgg sellalal
wa ahmaalakum ya ayyuha nnaasi xaasiboo ba xam la ca bon ngeen tuub ko lii mooy li gën defal wala taxsabu anna al ali xayru aalamin bi ahmaalina loolee ku koy njort moom wérul wa qul ya'malu kaana al azizu ilahuna ku jàpp jeneen wax xayra haada xelam doyul ku def di mënal yow xam nga ni xellu doo mënal sa bopp ak keneen looy bak sàkkul ku lay xelal maam Abdu nee na ngeen seet cosaanal nit ba xam fan la bàyyi ko fa min man yuntum na rëyam la no koy waral xanaa réere mawlaana al ali aji bindi ji fa subhaana man fil xalq ma shaahu faal na ngay wattu rëy ak gis sa bopp loolu jaaduwul alal xayri ndeem ab jaam loolee de xelluwul tawaadax wa docteur fi an haadihi dunya tanal kulla ma tahwaaw yoon waa ngi yow demal te bul gersu bul déglooti koo xam ni moom demul xanaa na la toog xebbeer yow bul ko nak wéyal te bul gersu bul déglooti koo xam ni moom demul xanaa na la toog xebbeer yow bul ko nak